Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue dans ce nouveau numéro de votre émission Palaar gi tey nag ñu am mbégte ak kontaante dalal ki nga xamante ni moom mooy oustaz Oumar Niane ngeen ràññee ko bu baax oustaz Oumar Niane icône mondiale du zikr. Oustaz Oumar Niane, l'homme à la voix d'or, mais aujourd'hui c'est pas sa belle voix qui va nous intéresser mais plutôt ses belles idées pour ce pays et pour l'avenir de ce pays. Tey nag li nga xam ne moom mooy ay xalaatam ak ay gis-gisam ci li soxal suñu dëkk looloo tax ñu dalal ko fii monsieur Niane bonjour. ñu ngi lay nuyu bu baax. Bonjour Souleymane. Salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy seetaan. waaw maa ngi nuyu Sénégal yëpp di nuyu képp kuy seetaan Let Info. aussi di la nuyu bu baax di la beral nuyoo. waaye di beral nuyoo aussi seen patron. di ñaanal yàlla Let Info dem ci kanam a kanam a kanam. di wax na rek dañ fi ñëwoon tey pour waxtaan ak yéen ci émission bi di Palaar gi. di kontaan trop nag ci invité bi ngeen ñu invité. merci beaucoup monsieur Niane ci ñaan yooyu ñuy wax amin d'ailleurs tey nag buñ ñëwee ci émission Palaar gi dañuy wax ci beneen casquette boo xamante ni am nga ko ñu fàttali ne monsieur Oumar Niane njiital parti politique la waaye balaa loolu laata loolu dañuy ñëw rek si li nga xamante ni moom mooy sa parcours mooy say jaar-jaar avant ngaa yegg si fii tey monsieur Niane boo xoolee sa rétroviseur lan ngay gis sa ginnaaw. waaw jërëjëf ci laaj bi tey bu ma xoolee sama rétroviseur dinaa sant yàlla bu baax. ci yàlla fi ma jaarale yëpp ci ay waajur yu baax waajur yu tedd yoo xam ne bi jàng jotee jàngal nañ ma dugal ma alquran teel ma dugal alquran wala jàngal ma sax ci sama pap moom doon jàngal ci kër gi moom ma dalal jàng. biñ demee ba ma mën a liir ba commencé sori tuuti mu yóbbu ma ci daara ji bi ma waree dugg école mu dugal ma école El Hadj Ibrahima Niass école primaire El Hadj Ibrahima Niass bu Medina Baye fa laa jàngee ba am sama certificat entrée en sixième bi ma paree foofu ma dem CM Valdiodio Ndiaye di fa jàng boole kook alquran bi boole kook aussi sama papa di lal dars ci kër gi di ñu jàngal arab jàngal nañu arab ba ñu dégg ko mu jàngal ñu fiqh jàngal ñu les règles grammaticales jàngal nañu sax ba jàngal ñu littérature arabe ci kër gi loolu moo waraloon bi may jàng école à chaque fois arabe moom 20 sur 20 rek laay am ndax fekkoon na ma dégg ko bu baax donc je parlais assez bien l'arabe donc moo taxoon noonu foofu lañ amee BFM CM2 Valdiodio Ndiaye biñ amee BFM ñëw ci lycée bi foofu lañ amee bac aussi mosu ñoo yaafus ci jàng nag maa ngi fàttaliku bi may am bac année bi may am bac 10 personnes ñoo am bac ci classe bi 4 yi ñoo jàll d'office man ci 4 yi laa bokk ce qui veut dire que man ci 4 premiers yi laa bokkoon tey buñ doon wax ci noonu nag bi ma amee bac nag ci laa ñëw fii lycée bi laa ñëw fii université Cheikh Anta Diop nekkoon fii faculté de droit waaye nag dafa fekkoon bëgguma ci dara nag fac droit boobu ñu ma orienté woon bi ma ñëwee dégg suñu prof yi di wax naan la loi de l'œil pour l'œil dent pour dent est une loi barbare alors que man loolu laa gëm mooy l'islam te man jullit laa l'islam loolu la wax an nafsu bin nafsi bakkan daal bakkan moo koy fay et cetera idée yooyu taxoon na daal moom mujj daal tayal ci njàng mi ba finalement ci la dajanteeg sama sëriñ daal topp mu dugal mu xiir ma ci zikar yi lool. kon mën nañ ne bi nga tolloo foofu dafa am ay gis-gisu jàng yoo xam ne dafa waroo ak say gis-gisu bopp. dafa waroo ak sama idéologie man ak li nga xam ne mooy samay principe moo tax ma teel a ba ñëw nag topp nag. boobu yaa ngi toll fan bi ngay ba. bi may ba première année rek. ci laa bàyyi. dem topp sama passion. bi nga xam ne moom mooy zikr. ak jàng alquran yi nag. ma am ci lu nekk nag. wax dëgg fa yàlla dem ci fu ne tey moomu yóbbu fu ne. am naa ci lu ne am naa ci ay contrat. fii ci Sénégal. yoo xam ne xaalis bari lañ ma ciy fay macha allah. ak fu mel ni Côte d'Ivoire. fu mel ni Nigéria. fu mel ni Ghana. et cetera tey yaakaar naa loolu moo may dundal.
mu mel ni tey si boor boobu ràññee nañ la si bu baax lépp loo xamante ni zikr la am na ñu lay wooyee sax Oumar Niane Tabibi ndax xasida boobu nga xam ne Cheikh Ibrahim bind na ko te mu nekk lu siiw lool waaye tey li ñu yitteel tey mooy njiital parti politique bi nga doon muy ban parti ñu déggee ko sa làmmiñ bëgg sa réew. bëgg sa réew mooy bëgg sa réew. mooy aimer sa patrie. waaye gis-gis bi weesu na loolu. bu fekkee ci yéen lay doon. tey ñëwaatal ñu si bëgg sa réew lan moo tax ngeen tuddee ko bëgg sa réew. waaw bëgg sa réew li ko waral mooy dañoo bëgg nit ñi Sénégal gënal leen sax seen bopp seen réew gënal leen seen bopp mooy nit ñi am le sens de la cause commune. le sens de la cause commune. de la cause commune li nga xam ne mooy jëriñ ñëpp. kenn bañ koo aakimoo. c'est ça avoir le sens de la cause commune. li nga xam ne ñëpp ko waree jëriñoo. kenn bañ koo aakimoo. na ci ñëpp gis seen bopp. jëriñ réew mi soog a jëriñoo réew mi. dañoo war a jëriñ réew mi. balaa ñuy xalaat jëriñoo réew mi. loolu mooy bëgg sa réew. bëgg sa réew nag idéologie la boo xam ne dañoo bëgg mu law ci ñëpp ba ñëpp xam ne réew mi daf ñu war a gënal suñ bopp ñun ñëpp jariñ sa réew balaa ngay mën a jariñoo sa réew tubaab di ko wax la patrie avant le parti waaw tey au-delà de ça parti politique bu nekk am nga idéologie am nga nooy xalaatee am nga ci looy tabax sa programme am na itam li nga xamante ni moom mooy nekk say mission maanaam li ngay sàkku pour jot ko lan mooy ay mission wu bëgg sa réew waaw bëgg sa réew parti la boo xam ne c'est bien structuré am na congrès am na lu ñuy wax conseil national am na conseil d'orientation et de contrôle parti la boo xam ne am na ay commission am ay organes yoo xam ne interne am ay cellules am ay fédération régionale ay fédération départementale am aussi ay mouvement interne ci biir am aussi ay fédération extérieure pour vous dire que c'est un parti boo xam ne c'est très structuré beneen bi ci topp mooy li ñu tax a jóg mooy jël réew mi jëlee réew mi teg ko ci yoon teg ko ci njub fexe ba bind programme boo xam ne bu ñëwee dana mën a teg Sénégal ci yoon ba nit ñi génnee ci coono yi nga xam ne moom lañ nekkee li ci topp mooy teg fi réew moo xam ne dafay am démocratie waaye aussi dafay am équité nit ñi yemoo ci lépp parce que réew mi nag li gën a frustré nit ñi tey mooy nit ñi dañoo yemoowul ci yenn yi tey bu fekkee ne tey boo nekkee président de la république say ñooñ buñ feebaree nga mën leen a yóbbu France ñu dem faju ji avec les moyens de l'État alors que ki nekk fii feebar moom amul sax lu mu jëndee ticket parce que loolu dafay bu yàggee nit ñi dañuy frustré dañuy mer te loolu bu yàggee du jur jàmm loolu moo tax kon nag ñun bëgg sa réew bokk na ci li ñuy xeex li nga xam ne bés bu ñu jotoon réew mi tey fa lañ moo looloo tax bëgg sa réew idéologie bi suñu devise bopp mooy unité travail justice bennoo liggéey waaye teg lépp ci yoon ok léegi dañuy delluwaat tuuti ci mooy beneen casquette bi nga am tey certes mënul andi benn jafe-jafe ci sa activité politique waaye est-ce que sa activité politique mënul compromettre loolu noonu parce que tey gis nañ ay kilifa yu bari yoo xamante ni bi ñu duggee ci politique automatiquement dafay daal di sooxeel ca leneen lañ newoon est-ce que yow politique bi jàppoo ne mën na xaw a nasaxal tuuti sa beneen activité principale bi nga xamante ni yaa ngi koy def waaw fooguma ko nag parce que politique lenn rek moo ñu tax a jóg moo ñu tax a dugg mooy ñun dañoo gëm ne ñu baax ñi ñoo war a politique nekkuñu fi nag pour tagg suñ bokk wax ne ñun ñoo fi gën parce que loolu yàlla sax daf ñu ko tere yàlla wax ne wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ne vous vantez pas de votre pureté car lui seul sait qui est le plus pieux parmi vous donc kon nekkuñu fi di wax ne ñun ñoo gën a sell ñun ñoo gën a nàngam waaye daal ku ñu xam nga ne ci njub xamuloo ñu dara lu ñaaw ci njub nga ñu xam ci topp yàlla ci ragal yàlla ci bañ a tappale ci bañ a fen et cetera kon ñu mel ni ñun nag wax dëgg fa yàlla ñoo war a jóg pour def politique est-ce que gëm nga ne politique mën na di ànd ak jamono bu ne ak jub
ak njub. waaw xam nga nit ñi buñ jubee. nit ñi buñ jubee nit ki bu jubee. rek njub lay doxal fu mu mënti ne rek njub lay doxal. pour yow du mbir mi mooy jub mais nit ki koy doxal mooy jub. nit ki koy doxal mooy jub. kese loolu rek la. tey njiit gis nga leader bu jubee dafay njeexital. ci peuple bi xam nga ñun tout le temps dañuy wax ne ñun niñ mel loolu tax yàlla may ñu njiit yu mel ni ñun déedéet buñ amoon njiit bu jub daf ñuy changer. Baye Niass suñu sëriñ parce que c'est normal ñu tànn ku mel ni Baye Niass ay waxam ay idéem mooy li may xeex à chaque fois mooy ñun boo demee école tey ñu lay jàngal booy def dissertation par exemple. citation yi ngay joxe yëpp ay auteur tubaab la comme si que ñun amuñu sagesse. tey parmi les sagesses de Baye Niass mi nga xam ne mooy sama sëriñ man wax na ne gouvernement mooy xolu réew te yonent bi wax na ne inna fil jasadi mudghatan ida saluhat saluhal jasadu kulluhu nee na yaram am na benn lumbu deret bu ci nekk bu baaxee lépp baax bu bonee yaram bi yëppay bon yaram bi yëppay yàqu mu ne loolu mooy xol mu ne état tamit gouvernement mooy xolu réew suñ jubee nit ñi dañuy jub bi nit ñi jubee yërmande yàlla day wàcc. kon daal gouvernement mooy lumbu deret ci dëkk. ci dëkk bi nga xamante ni moom mooy xol bi nga xam ne bu baaxee nit ñi baax. buñ jubalee nit ñi jubal. waaye buñ jubalul nit ñi dañuy mel ni ñoom. jeng s'en fout mu jeex. wax nga léegi mbirum éducation ci la ñuy jaaree dugg ci débat bi parce que dinañ wax éducation. dinañ wax santé wàllum njàng ak jàngale dinañ wax wàllu wér-gu-yaram. dinañ wax tamit wàllum kaaraange muy sécurité. waaye ñu tàmbalee ci éducation parce que dañuy wax ne éducation moom mooy base u lépp. loolu la ñuy faral di wax par rapport à l'éducation monsieur Niane tey dañoo gis ne ci lu bëri li ngay promouvoir daf ci bokk langue wolof. ba tey émission bi par rapport ak format bi biñ ciy discuter xaw na andi ay tiraillement tuuti ndax ci olof lañ koy def wala ci français. lan moo tax nga am objection boobu noonu ci yeneen langue yi. voilà xam nga bi émission bi. laaj nga ma ñu def ko ci français may la bàyyil ba beneen yoon. ñu def bii tey ci wolof. waaw man dama doon wax ma ne bi émission bi yaa ngi bëggoon ñu def ko en français. pour wan nit ñi ne man dégg naa français je m'exprime assez bien en français quand même. ndax président dama laa seetaan ci yeneen émission nag. j'étais ébahi par cette capacité là à s'exprimer dans une autre langue. langue boo xam ne d'ailleurs. li nga koy rejeté ci wàllum njàng ak njàngale dafa bari. langue la boo xam ne dégg naa ko bu baax. mën naa koo làkk. sans complexe. te du ma ci tiit du ma ci raf. parce que am naa ci automatisme bu pare. li tax mooy jàng naa ko ba am ci bac doon ci jàngale. di tukki di conférence en français même. di def ay interview en français. kon kooku loolu. wax du jafe-jafe ci moom voilà du jafe ci man. waaye dama gis ne Sénégal ñi ñuy waxal ñu ëpp dégguñu français. te Cheikh Anta Diop dafay wax mu ne français gënul wolof. français gënul wolof làkk la comme wolof rek. bëri na lu politiciens yi di wax mu ne buñ ko doon firi ci olof. mu ne danañ jël ay yat dàqe ji leen. daan na wax ne xoolal Sénégal. pour yow lan mooy tax ñuy jël ay yat dàqe ji leen. déglul Cheikh Anta Diop laa lay wax. daan na wax ne da ngay xool. ay nit dajee na ñoom ñooy intellectuels yi. intellectuel mooy lan. quelqu'un qui est doté d'intelligence. loolu rek lay tekki. intellectuel mooy koo xam ne xalaatam rafet na. boroom xalaat bu rafet. léegi nag ay nit dajee ne ñun ñooy boroom xalaat yu sell yi. loolu buñ ko doon wax ci wolof nga yaakaar ne nit ñi duñ jël dàqe ji leen ak ay yet. naan ñun ñooy intellectuel yi. jël ku mel ni. maanaam foofu dafay mel ni ñeneen ñi seeni xalaat sellul. voilà dafay mel ni ñeneen ñi duñu intellectuel parce que jànguñu français rek duñu ay intellectuel. fii intellectuel mooy ku dégg français nangam ñun nag man nag loolu laay bañ. man dama gis ne ce pays a besoin d'être décomplexé. éducation bi nga ma laaj boo gisee doxul lenn rek la mooy ñaari effort la suñuy élèves di def. effort bu njëkk mooy maîtriser langue bi. bi ci topp xam liñ leen di jàngal. boo demee ci français bi nga xam ne moom ci langam lay jàngee. bu demee école buñ ko expliquer liñ koy jàngal ba pare bu demee ci kër ga du soxlawaat pour jàngaat ko. parce que man luñ ma doon wax ci wolof tey buñ ma ko waxee ba pare mën naa koo nettaliwaat comme niñ ma ko waxee woon. waaye bu fekkee français la damay dem jàng ko pour mokkal ko. alors que buñ ma ko doon wax ci wolof
du soxla may dem di ko jàng pour mokkal ko loolu nag daf ñuy tardel lu bëri loolu dafa bokk ci li tax ñu gën a tardé li tax ngay def 6 ans primaire 7 ans moyen général dem université def fa 8 ans mu nekk 21 ans pour nga mën a nekk médecin. mais président loolu est-ce que du pour ñu mën a làqaale làq bi donc mi nga xam ne moom mooy suñu langue officielle et pour man tamit actuellement comme li ñuy wax adduna bi dafa dox te dafa changé. ñëpp dañuy demlante di jëflante yow da ngay voyager lu bëri. tey est-ce que bu dee olof dong ngay làkk boo demee ci yeneen dëkk yi jokkoo bi dina yomb ak ñeneen ñi. dama lay laaj coréen bi lan lay làkk dul coréen. ah dañuy làkk anglais. danañ jàng anglais d'accord loolu d'accord naa ci boo demee ba CM. wala ba lycée wala ba université. bu la neexee nga jàng anglais du coréen yëpp a dégg anglais. déedéet quelques-uns ci ñoom ñoo dégg anglais. seen diplomate yi xëy na danañ dégg anglais. seen ñenn ñi nga xam ne tànn nañ anglais pour dégg ko. danañ dégg anglais. mais dem école ñu lay jàngal naan la lii loxo la main voici la main elle a 5 doigts. loolu pour man loolu moo jaaduwul. foofu laay waxee. pour yow daal xam-xam amul làkk perte de temps xam-xam amul làkk li ñuy jàngal nañ ñu ko jàngal ci olof. mu gaaw. loolu mooy tax ñu am xam-xam. boo gisee ba léegi amaguñu xam-xam. bi tubaab yi am. c'est parce que làkku jàmbur la ñuy làkkee. beneen bi mooy loolu tax na ñu raté suñu départ ñun Sénégal. parce que dañoo complexé ba tey jii te complexé googu bokk na ci li ñu gën a tardel. Sénégal nag exception la fii ci Afrique ba léegi ay bañkat lañ mooy li ma la doon wax sànq avant émission bi di commencer ñun. dañoo am benn fierté boo xam ne moo nekk ci ñun. fierté ci mode tey sénégalais boo gis costume africain lay sol. muy yow muy man muy keneen. gis nga fierté boobu la gis fierté boobu. ñun on a une fierté voilà on a une fierté culturelle. on a une fierté linguistique. boo demee ci dëkk yi li ñu lay wax mooy Oumar nous aimons vos émissions mais toutes vos émissions sont faites en wolof. nous ne comprenons pas ce que vous dites. si yaa ngi dégg parce que dafa am fierté bu fi nekk boo xam ne boo defee émission en France sax kenn du ko seetaan. loolu nag fierté la bu ne ci ñun boo xam ne suñu ñi ñu jiite yëgaguñ ko. te dañ ko war a exploiter pour yow dañ ko war a exploiter mu dem. ci nan. mooy ñiy jàngale lépp ñuy jàngale nii mathématique tey mathématique jafewul compliqué wul mais dañ la koy làkk jàngal ci làkku jàmbur. moo tax mu compliqué looloo tax mu compliqué ci yow ba mënoo koo comprendre. ba tax na tey Sénégal li ëpp ci ñun ay littéraire lañ. li ëpp ci ñun ay matières littéraires la ñuy jël bu ñu demee lycée nu mu tuddati L1 wala L prime. la ñuy dem inscrire wala L2. ñu néew ñooy def. nu mu tuddati ay filières scientifiques voilà ay filières scientifiques. ñu néew ci ñun ñoo koy def parce que comprendre wuñu ko. parce que waxaluñ leen ko ci seen làkk looloo tax. léegi daal. Là vous pointez du doigt le problème par rapport aux solutions lan la bëgg sa réew di proposer système éducatif en général. bëgg sa réew lim bëgg mooy Sénégal gii boo fi bëggee wax tey par exemple même président de la République s'il veut se faire comprendre ci wolof lay wax. loolu nag wane na ne le wolof c'est déjà imposé comme langue officielle du Sénégal. mu des nag ñu concrétiser ko doxal ko ci suñuy loi ba nga xam ne wolof mooy nekk suñu langue officielle ñu koy jàngee ci école bi ci primaire di ko jàngee ci moyen bu ñu demee ba lycée nag kum neex nga tànn beneen langue comme deuxième langue kum neex nga tànn beneen langue comme deuxième langue loolu mooy wolof nag c'est une langue de consensus boo xam ne ñi ngi naan Fuuta la juddoo parce que ñëpp kenn ku dafa bëri woon ay ethnie ñi nekk ay pël ñi nekk ay bambara ñi nekk saraxule nangam ñu toog ba mu yàgg ci la wolof juddoo ci langue yooyu yëpp ñëpp daje ci ñëpp gis seen bopp looloo tax tey Sénégal wolof dem ba nga xam ne ñëpp a ko dégg presque. wax nga les zones les plus reculées dëkk yi nga xamante ni ay dëkk yu sori lañ comme ay Fuuta mu mel ni nord bi wala sud bi tey président est-ce que ñooñu tey bu ngeen jiite woon réew bi du ngeen wut ay politique annexe ndax boo demee ci ay dëkk yi gën a sori Sénégal ñoom itam wolof bi demeewu fa noonu. waaw mais li wérte wóor mooy Sénégal lu mu dee 98 wala 95% des Sénégalais dégg nañu wolof.
est-ce que xam nga ne France bi ñuy tànn français mu nekk seen langue officielle c'est le quart des Français 25% des Français ñoo ko déggoon booba France c'est au 20e siècle bii passé ci la français daj soog a daj France parce que booba ñoom xool nañ ba xool gis ne foog ñu dajee ci benn langue boobu ñeneen ñi ban làkk lañ doon làkk waaw amoon na langue yi nekk Europe yëpp ay latin voilà ay latin allemand langue yi nekk Europe yëpp waaw président tey nag wàllum njàng ak njàngale kon ko brossé nañ ko vite fait dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy wér-gu-yaram ban analyse ban gis-gis ban jàngat ngay def si suñu système sanitaire en général ak place bi ñu am dans les politiques publiques maanaam place bi nga xamante ni état bi jox na ko li nga xam ne moom mooy wér ak wér-gu-yaram ci ay politique am waaw jërëjëf ci sa laaj bi ba tey loolu moom yaakaar naa ko seetlu Covid bi ni mu demee tey wane na ne ñun vraiment daanaka amuñu woon dara amuñu matériel parce que Covid bi mu ñëwee fekk na suñu plateau technique vraiment demeewul noonu nag te Covid bi boo seetloo li tax état bi sax mel ci nii man gëm naa ne dafa nekk feebar boo xam ne épargné wul kenn rek ñoom bu njëkk fii choléra am na fi fekk na ma fi mesure yuñ jël ci Covid bi jëluñ ko woon boobu ci choléra bi parce que le choléra c'est une maladie des pauvres Covid nag épargné wul kenn du pauvre du riche nga nekk autorité nga nekk koo mënti doon bu la duggee fekk la ak yenn feebar yi daf lay rey loolu moo tax sax ñu pour man ñu gaaw jóg ci nii mais bi mu ñëwee wane na ne ñun ndekete suñu plateau médical vraiment demeewul noonu nag donte nag Macky Sall góorgóorlu na vraiment président Macky góorgóorlu bi mu ñëwee léegi tabax na 4 hôpital équipé ko waaye nag boo xoolee ba tey faju daf fi cher trop suñu hôpitaux yi publics yi comme ay hôpitaux privés demal CTO consultation 5000 la demal Dalal Jàmm consultation 5000 la fii certaines cliniques boo fa demee consultation bi 5000 la kon dafay mel ni suñu hôpitaux publics yi finalement c'est devenu des hôpitaux privés demal échographie c'est 15 000 francs dans les grands hôpitaux lu tax loolu pour yow c'est des sommes exagérées c'est des sommes exagérées boo demee ci yeneen réew dans les pays développés c'est gratuit ci pays développé yi beneen tendance a fa am te loolu bëggoon naa sa gis-gis ndax da ngay voyager lu bari dañuy gis ne ci pays développé yi souvent privé bi moom mooy ñee public bi ndax doole bi public bi di am mu ngi jóge ci doole état te looloo tax ñu leen di ñee ñoom ñoo leen di ëpp matériel waaye fii boo seetloo sax public bi moom mooy ñee privé bi ndax daa mel ni privé bi daal ñoom ñoo gën a mën a suqali seen yëf loolu ban jàngat nga ci am. waaw loolu nag il faut faire la part des choses. parce que yooyu boo demee ci pays européens yi la ëppee. pays yi nga xam ne. ñoom ils ont une politique très sociale. réew mu mel ni France. dafa am une politique très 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 sociale. réew mu mel ni Allemagne réew mu mel ni Belgique. boo demee dans les pays aussi scandinaves. ay Danemark ak réew yooyu tamit ils ont une politique très sociale foofu boo fa demee public bi moo ëpp mais boo demee réew mu mel ni États-Unis privé bi moo fa ëpp doole parce qu'ils ont une politique très très libérale fii Sénégal au temps de Abdou Diouf noonu la woon parce que pour yow ces deux modèles là ban moo ci gën waaw pour man le modèle libéral moo gën le modèle libéral qui favorise waaw non ñun bëgg sa réew suñu idéologie c'est un libéralisme social c'est un libéralisme très social loolu lañ gëm parce que suñu réew yi dafa metti quand même fii privé mënu ko fi amee noonu doole foog ñu accompagner leen ba fenn fii loolu lañ gëm ñun waaye nag réew mu mel ni modèle bu mel ni modèle américain aussi modèle la boo xam ne war nañ ko étudier boo demee fu mel ni Maroc looloo fa am privé bi moo ëpp doole parce que clinique yëpp privé bee ko yore loolu nag li koy waral dafa am politique bu état war a mettre sur place fexe ba
privé yi am financement am financement beneen bi mooy liñ def aussi baax na CMU couverture maladie universelle sauf que nit ñi ñoo inscrire wul loolu tamit rafetlu naa ko nit ñi ñoo inscrire wul ci couverture maladie universelle. pour yow loolu problème mu communication la. problème communication la. problème ko xëy na aussi dañuy bañ mu déborder ba mu ëpp. mu saturé moo tax ñu maîtriser ñu encadrer communication xëy na tamit on sait jamais dañuy bañ mu saturé aussi. mais buñ ci doon communiquer man gëm naa ne nit ñi dañ dem inscrire. te dinañ apprécier programme parce que yombal na daal lu bëri. bi ci topp mooy assurance maladie nit ñi xamuñu ko. alors que loolu tamit dafa am ci dëkk tubaab yi. am na fii. nit ñi dañ cee war a inscrire waaye nit ñi aussi dañoo ñàkk moo tax mënuñoo inscrire ci assurance maladie. ba nga xam ne bu weer dee ñu mën a fay nangam. wala tànn quelques mois chaque trimestre nga fay nangam pour assurer wu. boo feebaree. bu fekkee ne amoo loo lekk tamit loolu doo ko mën. loolu nag moo am ci dëkk tubaab yi. aussi ba nga looloo tax looloo gën a yombal seen faju ñoom. ñun nag yooyu yëpp am na fi. mais xëy na communication moom la des. xëy na aussi poche yi ñoo diisul ba nit ñi mën koo defal seen bopp. waaye man gis naa ne lu yomb la te itam lu doon yombal la faju. monsieur Niane nga def analyse bu am solo ci Covid bi waaye mu am jeexital ci suñu wàllu koom-koom. maanaam Covid bi gestion bi dafa impacté bu baax li nga xamante ni moom mooy suñu économie. tey nan la ñu mën a def pour suqaliwaat suñu économie bi nga xamante ni crise bi xaw na ko laal bu baax. waaw Covid bi mu ñëwee daf ñu xaw a faagaagal vraiment. li tax nag mooy dañoo amul souveraineté économique. ci domaine yu bëri notre balance commerciale est déficitaire. li ko waral mooy ñun dañuy importer. lépp dañ koy importer ceeb suukar. mooy li ñuy importer daal moo ëpp li ñuy exporter. li ñuy importer moo ëpp li ñuy exporter. alors que économie nag bu ñu bëggee mu am doole. foog ñuy produire. te itam ñuy def la promotion de la production locale. loolu nag bu amul. vraiment bu toujours rek da ngay gën di wàcc. loolee mën ñoo yóbbu ci li ñuy naan autosuffisance alimentaire. voilà loolu bu amul bu fekkee ne sa balance commerciale dafa déficitaire loolu mooy waral inflation. loolu mooy waral sax xaalis day gën di ñàkk valeur. xaalis problème am du franc CFA du dalasi du leen waa Gambie gi seen xaalis bopp lañ yor waa Guinée seen xaalis bopp lañ yor Nigéria seen xaalis bopp lañ yor d'ailleurs Naira diggante 2013 ak léegi dévalué na fi 3 fois. dévalué na fi sa valeur a diminué 3 fois. diggante 2013 ak léegi. 1000 Naira 3000 francs CFA la woon alors que léegi Naira ak CFA daanaka ñoo tolloo. loolu nag li koy waral mooy quand la balance commerciale est déficitaire. quand il n'y a pas de production locale. bu fekkee ne lépp da nga koy importer. noonu lay mel sa monnaie du am doole. boo gisee réew mu mel ni Chine li tax seen économie dëgër mooy dañuy exporter. li ñuy exporter moo ëpp li ñuy importer. Europe boo gisee ñuy gën di suux mooy ils dépendent trop de la Chine. Amérique loolu lay bañ mi ngi jéem a tenir Amérique li ko may doole mooy dollar bi. monnaie bi nga xam ne àdduna bi yëpp moom la ñuy utiliser. ci seeni transaction looloo tax. léegi nag ñun li ñu war mooy di produire. foog ñu am souveraineté. ci suñu lépp. ci économie ci santé. ci lépp. loolu nag li koy maye mooy xam-xam. foog ñu am xam-xam pour man. réew mi bu ñu ko bëggee defar ci xam-xam lañ koy teg. xam-xam bi nag fi muy commencé mooy décomplexer nit ñi jàngal nit ñi ci seen langue. parce que gisuma benn réew bu développé ci làkku jàmbur. du Iran du dëkku naar yi. du dëkku Asie yi. du dëkku Europe yi. du dëkk Amérique ban réew moo développé ci làkku jàmbur. Amérique. Amérique. non Amérique ay anglais ñoo fa dem nord indien yi. waaw imposé fa seen la Amérique tey ñi fa nekk nii. c'est des anglais. ay anglais ñoo nekk Amérique. ay tubaab yu jógee woon Angleterre. dem nord indien yi. massacrer leen exterminer leen. ñooñu ñoo fa nekk di. kon ñooñu kay seen langue lañ fa yóbbu. li waaj doon wax naan un pays ne peut pas se développer avec une langue étrangère. loolu mooy wax ji. kon foog ñu jàngale ci suñu langue. jàngale mbay ci suñu langue. jàngale gestion ci suñu langue. jàngale technologie ci suñu langue. loolu mooy tax ñu mën a créer mën a defaral suñu bopp. ay scanner mën a defaral suñu bopp.
ay échographie mën a defaral suñu mën a bàyyal suñu bopp ci xam-xam. ci koom-koom lañ jógee. delluwaat ci njàng. mu mel ni kon système éducatif bi moom mooy base moom mooy racine problème bi yëpp. mooy racine problème bi. am na waaj doon wax naan les échecs scolaires d'aujourd'hui seront les échecs économiques de demain. waaw lii man dégguma ko woon sax waaye man li ngay wax nii. dégguma ko woon sax waaye man xam naa ne lii la. lii mooy problème bi. waaw kon. foog ñu promouvoir suñu production locale. fexe ba domaine yëpp. ñu koy defaree fii wala li ci ëpp ñu koy defaree fii. que ça soit sur le plan culturel. sur le plan de la mode. sur le plan ci domaine yëpp sur le plan agricole. domaine yëpp sur le plan industriel. aussi ñu taxaw ci parce que tamit boo xoolee PSE bii nii bu Macky Sall bi baax na trop ñu ngi defar mais lenn moo ci manqué mooy industrie. ay usines. ñun nag africain yoo ñàkk fayda trop. tubaab bi dañuy dem ba développé ba sës ci mur bi développé ba sës. dugal ñu ci ay affaires yoo xam ne signé loo ñu ay accords yoo xam ne teguñ ko fenn. tey par exemple la conférence de Paris sur le climat. leer na mën a jëlloo nañ ñu fa ay engagement yoo xam ne. engagé wuñ voilà pour réduire. les émissions de gaz à effet de serre. alors que ñoom xam nañ ne seen industrie moo waral lool. lu tax duñ wàññi mais dañuy signé loo africains yi nga xam ne amuñu benn industrie. yóbbaale leen ci affaire bi ñu signé fa ay affaires yoo xam ne. bu ëllëgee buñ bëggee def ay industrie ñooy leen yéen a signé woon lii nangam vous devez respecter vos engagements. waaw couche d'ozone bi li tax mu menacé daal kon du ñun. kon war ñoo bokk ci ñun amuñu industrie bi daanaka kon kay ñun ñun waru ñoo bokk ci ay signataires ay nangam ñoom nañu wàññi ñoom nañu wàññi ñun ñu def. président wax nga léegi balaa li nga xam ne moom mooy production locale. production locale ñuy wax tout le temps promotion de la production locale. pour nit ñi daal di defaree fii di jëndee fii ñi fi nekk tamit di jëndee li fi ne mu am rapport tuuti ak. aussi denrées alimentaires yi nga xam ne nemmeeku nañ ko fan yi weesu. ban analyse ngay def ci loolu mooy aussi denrées alimentaires yi nemmeeku fan yi. waaw aussi denrées alimentaires yi lenn moo koy waral mooy inflation. inflation mooy xaalis bu perte valeur am. à chaque fois que xaalis perte valeur rek affaire yi day gën a yokk. loolu mooy waral affaire yi léegi nag li mën a am mooy li mu la waxoon rek foog ñu delluwaat ci. xaalis li koy may valeur. mooy une économie forte. boo xam ne li koy économie tam li koy fortifier. mooy une production locale. jàppale suñu entreprise yi. ñu jóg tey nag 90% des entreprises yi nga xam ne ñooy inscrire APIX. dañuy échouer. li ko waral aussi mooy manque de formation. ci gestion entreprise. ay jël ay mesures de prudence. yooyu yëpp moo ci nekk looloo waral tey 90%. des entreprises yi nga xam ne ñoo inscrire fële ci APIX. dañuy échouer. tey nag bu ñu jógee ci wàllu wér-gu-yaram dañuy dem par ricochet rapidement ci li nga xam ne moom mooy kaaraange. temps yi mais nemmeeku nañ ci mars bi mu am ay yëngu-yëngu fii bu baax jeunesse bi jug taal ay affaires lakk ay places privées et tout ça. Et par rapport au regard de tout ce qui se passe dans la sous-région aussi ñu gis ay coup d'état mu mel ni Afrique de l'Ouest yëngu na tuuti ñun ndax mën nañ mucc ci loolu. waaw ñun nag damay waxtaan sama benn xarit ivoirien ci fan yooyu. yàggul dara février la fi ñëwoon entre février début mars yooyu. tuuti rek mu dem. mais ñuy waxtaan. ñuy waxtaan ci Côte d'Ivoire ni mu yëngoo woon fan yooyu. ma ne ko Sénégal moom loolu du fi am. mu ne moom mon frère faut prier. faut prier seulement. mu ne ñun ñii fooguñ woon ne loolu mën na fee am. bi ma njëkkee dem Côte d'Ivoire. loolu moom njëkkoon a jaaxal. je me suis dit comment un peuple aussi pacifique, aussi paisible et aussi comique, comment ce peuple-là peut se battre. muy am ay guerre civile. voilà nuñ def ba xeex ñooñu bay mën a rayante muy am ay 3000 morts. finalement la am réponse bi moo xam ne politiciens yi ñoo leen manipuler. politicien moo la mën a manipuler ba nga mën a rey sa frère bi nga bokkal ndey ak baay. moo tax aussi
réew buñ bëggee mu am jàmm politiciens yi ci kaw ñooy juboo foog ñuy naxante foog ñuy wan sénégalais yi ne du ñu ay noon buñ ko defee réew mi am jàmm buñ ko deful nag ba nit ñi foog ne ay noon lañ su boobaa dañuy rayante loolu beneen bi ci topp bu fekkee ne affaire terrorisme ak yooyu la terroriste du doon jàmbur bu xam nga ñun Sénégal bu ñuy wax ci terrorisme dañuy foog ne terroriste mooy ku jógee ci beneen réew ñëw ci réew terroriste du loolu de c'est des résidents c'est des résidents un sénégalais la boo xam ne yow ak moom yéenay bokk di lekk di bokk di naan boo moytuwul di bokk di waxtaan mu xëy radicalisé mu xëy man laa rey parce que dañ koo gëmloo ne ko yow yéeféer nga bu la reyee da ci am tuyaaba te moom bu dee aljana la jëm loolu mooy terrorisme loolu nag amoo ko fi xëy na yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ ci yàlla musal waaye nit ñi nañ xam ne loolu mooy terroriste terroriste mooy nit koo xam ne dafa gëm ne moo gën a nekk ci diine keneen ku dul moom et que ñeneen ñëpp bu leen rayoon du ci am benn bàkkaar genre idéologie yooyu nag nañ ci xeex nañ ci wax lu ñu mën sinon mooy loolu beneen bi mooy suñu armée vraiment ñu leen di féliciter ci liggéey bi ñu nekkee waaye aussi ne Sénégalais yi bàyyi li may wax ci Sénégalais le Sénégalais a une haute estime de soi Sénégalais fi mu teg boppam yeggu fa dafa teg ñun dañoo on a une haute estime de notre football looloo tax buñ ñu gañee ñuy bëgg a dee parce que dañoo jàpp ne ñoo fi mën ñun gëm nañ ne ñoo fi gën armée ñun gëm nañ ñoo fi ëpp sécurité alors que réew mi à l'intérieur ñun amuñu sécurité lan moo tax amuñu sécurité à l'intérieur parce que xam nga lu tax demal Maroc wala nga dem beneen réew demal Gambie wala feneen doo dox lu mat 300 mètres te dajoo policier wala gendarme wala ci sous-région fii nii wala militaire te dañ lay wax taxawal nga taxaw ñu xool sa oto ubbi sa maal ñu xool mais loolu mooy tax nit ñi am sécurité mais bu fekkee ne man mën naa daw fii ba Kolda kenn du vérifier sama oto mais mën naa cee def lu nekk bu fekkee ne man bu ma rayoon nit fii nii mën naa daw fii ba Patte d'Oie dugg ci kii te kenn du te amul benn policier bu may dajeek ci yoon bi fii est-ce que du question enjeu sécuritaire aussi parce que dëkk yooyu am na lu fa jot a xew peut-être loo xamante ni moom moo tax mu am contrôle bu toll foofu mais waruñoo toog ba xaar muy xew ñuy soog a def damay wax sama benn xaritu gendarme mu may wax ne defal jàmm rek boo fi defee lu dul jàmm mu ne ko waru leen xaar ba ma def lu dul jàmm da ngeen a war a taxaw dissuader mu ba man du ma sañ a def lu dul jàmm est-ce que du dissuasion boobu moo tax nag loolu amul demal ci suñu frontières yi da ngay dawee Gambie ba biir Casamance nga jugee ko biir Gambie wiiri bu dugg biir Sénégal bu la neexee demal au nord Mauritanie. est-ce que du am nañ yeneen système aussi de surveillance yu dul yu physique yoo xamante ni nit ñi dañuy tase ak yow voilà mooy li ma lay wax rek mooy ñun dañoo toog on a une haute estime de notre armée on surestime notre sécurité on surestime notre tout moo tax dañuy xëy ba dara dal ñu ñuy soog a jóg surestime bi est-ce que du lu baax ci benn côté surestime bi wala estime moo baax surestime baaxul non estime baax na mais surestimer moo baaxul pour man surestime ci déception ngay dëkk waaw boo surestimer dara ba mu ëpp da ngay am déception affaire bi nag da ngay ñaaw njortu tuuti baax na ci temps yi jamono yi passé président ñu gis la ngay def intervention ci benn chaîne de la place bay wax tey ci dund gi Dakar naan jafewul ni ko gars yi yaakaare ndax bay joxe exemple dëkk yu mel ni Nigéria kon ko kuy voyager lu bëri nga di dem si sous-région bi et tout ça tey ñu nemmeeku ne logement c'est difficile ici à Dakar Dakar ñu classé ko si pays yi gën a cher Afrique en termes de vie en termes de logement ban jàngat ngay def ci loolu noonu yëpp waaw waxuma ne bon jafewul noonu waxuma loolu lan nga waxoon wax naa ne rek par rapport ak Sénégal par rapport ak yeneen réew yi Sénégal desul ginnaaw di Nicolas Menem doon way daan dem naa bitim réew xool naa gis naa la fa xew Sénégal desul ginnaaw même réew jaaraama Sénégal desul ginnaaw franchement ci domaine yu bëri man wax dëgg fa yàlla bon am na yoo xam ne d'accorduma ci politique gu Senghor ci Abdou Diouf ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall
mais kenn ku nekk ci ñoom am na loo fi def nag. boo xoolee Senghor nous a doté d'institutions fortes. beneen bi mooy il ne s'est pas accroché au pouvoir loolu rek dara la. il ne s'est pas accroché au pouvoir. il a fait 20 ans il fi ne doy na. nguur kenn du ko ñedd. loolu amul benn moromam boo ko fi def. loolu c'est à louer. nga xool Abdou Diouf aussi réew mi nekk fi ñu am armée républicaine am lu ne am yooyu yëpp. mais boo demee ci yeneen réew yi nag ngay xam ne ndekete Sénégal desul ginnaaw. ci domaine yu bëri. soo demee fu mel ni Nigéria. c'est la première économie de l'Afrique la ñu wax. mais il y a un creuset trop profond. entre les riches et les pauvres. dualité économique moo fa am. voilà daf ñii la. ak ñële. une minorité la. ak ñële. ñii ñoo yore xaalis bi ñoo yore économie bi yore industrie te ñooy politiciens yi. ñooy politiciens yi ñoo yore pétrole bi. ñooy jaay ñooy coupé ñoo yore courant bi. muy coupé ñuy jaay groupe yi et cetera. appartement à Abuja en 2013 deux chambres salon 500 000 la ba pare tu étais obligé de donner 2 ans de caution. 2 ans de caution. 2 ans de caution. Et encore c'était en 2013. 12 millions c'est en 2013. boo demee Ghana noonu la 2 ans de caution ngay joxe demal Côte d'Ivoire 1 an de caution lañ lay laaj. mooy norme bi daal mooy norme loolu. moom lañ fa miin voilà moom lañ fa miin daal. alors que Sénégal loolu ñeme woo ko fee def. loolu Sénégal loolu ñeme woo ko fee def. mais terewul mu cher ba tey ci ñun. ba tey ci ñun dafa cher. li tax mu cher nag la demande est supérieure à l'offre looloo tax parce que Sénégal genn wàll population bi yëpp ñu ngi Dakar. loolu moo cheral affaire bi. tamit les 98% des entreprises. sont logées à Dakar. kon il nous faut une politique de décentralisation. fexe ba dëkk yi am autonomie financière. état bi mu ngi ci doon liggéey de buñ seet loolu mel ni ay acte 3. et tout waaw ça mais acte 3 dañ ko war a jàngataat en profondeur fexe ba mairie yi am autonomie. état da nga gis ne amul impact boobu noonu. état bi moo war a bàyyi yenn dotation yi muy jox mairie yi. mu nekk pression ci seeni opposants dañoo war a fexe ba ñëpp yem. buñ ko defoon mu ndox beneen bi mooy. pour yow dañuy politiser trop dotation yi ak fonds yi dañuy politiser dotation yi ak fonds yi ba tey Sénégal fii coolee fi nekk rek mais nit ñi ñemewuñu votel mairie bëriwul mairie kuy laaj maire koo xam ne bokkul ci mouvance présidentielle. dañ naan duñ la après dañ naan boo kii gars yi lay koñe. say ligne budgétaire voilà doo mën a liggéey loolu la nit ñi di wax. te loolu c'est pas normal loolu amul fenn. loolu xalaatoo ko ci dëkk tubaab bi. état bi pour ñëpp la. état pour ñëpp la nga nekk si ko jege. beneen bi mooy ñun on ne nous apprend pas à nous débrouiller. ah ouais. ah ouais ba demee ci tubaab tey mooy dem foo xam ne nii dara xew tubaab bi ñu ñëw Somone fii Somone kenn bëggu faa dëkk. ñu ñëw tabax fa seeni kër tubaab mooy ñëw tabax dajale ay bantam daajal boppam tabaxal boppam xool gis ne jënd fauteuil 2 millions mais dafa cher mu ñëw tabax ko forme fauteuil ba pare peinture ko dem wuti ay coussin ñaw teg ci toog lal comme lal dafa cher day ñëw tabax forme lal ñëw teg ci mat la am tëdd ba tey sénégalais yëpp daw di leen fekk ci Somone alors que kenn bëggu foon dëkk sali noonu tey île yi lan moo tax ñëpp ku jóg ne day dem ci île yi parce que tubaab yaa fa dem tabax fa ay tabax yu baax ñun tam tey Touba mu ngi nii gis nga ko Touba bu njëkk village la woon tey moo ngi nii c'est la 2e ville du Sénégal li tax mooy nit ñi ñoo gëm te fii dëkku Serigne Touba la dëkk bu tedd la nañ dem ñu tabax fa suñuy kër yu rafet boo fa tabaxee boo fa nekkee di nga xool noo fa nekkee soit da ngay commerce wala leneen wala da ngay kii. di nga xool activité di nga xool activité bu la fi teg boo joxee bu la may dépense boo fi toogee. kon aussi nit ñi aussi état am na ci part de responsabilité. mais ñun tamit ñun ñii ñëpp daw ñëw Dakar di fi louer appartement 200 000 ak yooyu ay appartement 300 000 ak 500 000 ak 1 million. ñun tamit am nañ ci part de responsabilité nañ dellu suñu dëkk yi. tabax ko xool nuñ fa nekkee. tey président nga wax ne ñooñu dañu débrouillard trop ñi nga xamante ni dañuy ñëw comme tubaab bi dañuy ñëw rek sanc après jéem a xool ban activité loolu nan la ñuy def ba def ko ñun si suñu ndaw ñi ba ñu mel noonu au lieu ñuy def exode rural maanaam di jóge ci dëkku ta di ñëw fii waaw xam nga loolu. boo xoolee maanaam ñun ñoo ci ne ñun ñi jàng français nii jàng école. ñun ñoo ci ne de maanaam toog nii bañ a def dara.
ñi jàng école rek ñoo ci ne. ñan ñoo ci newul. ñi ci newul mooy ñi ngay wax noonu ñu jógee àll ba di ñëw fii. ñoom bu ñu ñëwee dañ xool ci luñ ne. dañ commencé bu ñuy jaay ndaamaraas commencé ci. bu yàggee ñu taaj table. bu yàggee ñu ubbi boutique. bu yàggee ñu commencé voyager ah. mais état bi tey bu demoon bu leen fekki woon seen i gox teg fa ay activités yu koy sukkali loolu est-ce que du gën a naan. waaw gis naa nag état am na lu mu ci def. wax dëgg fa yàlla man nekk ma fi nag pour critiquer rek. état nag am na lu mu ci def. man damay dimbale ay nit pour ñu am ndox. dama amoon benn dëkk boo xam ne dama leen yërëmoon torop. parce que dama fekk seen jigéen ñi ni ñuy wëggee ba seen loxo yi jàpp noonu. coono boobu daal ma yërëm leen ci torop parce que ñoom teen yi ñuy gas foofu day xóot ba ay 50 mètres de profondeur. loolu boo ko naree wëgg dafay metti bon ma wutoon ay partenaires turcs pour gasal pour defal leen forage mais man forage bi ma doon man li ma yoroon mënul gas 60 mètres bon ma ñëw ba yegg si ak sama matériel gis ne lii kan man mënu ma koo gas ma dem ñaanal leen yàggul dara ma gis état ñëw fa defal leen forage chaque 4 kilomètres mu def fa château d'eau ci digg boobu muy fële ci dans le département dans le fële ci Madina Yoro Fula. mais loolu tey Oustaz ndox la besoin de premier ministre. déglul ma wax la damay wax pareegu ma. xam nga tey même bu dee ndox la besoin de kii la. yàgg na Sénégal mu amee indépendance ak léegi yàgg na fi. te kenn mosu leen koo defal. kon loolu c'est à saluer. bu ñoo defal leen ko ba pare fexe ba ñuy bàyyi noor ak nawet. moo ko am ndox moom mën a bàyyi noor ak nawet. mu jox leen jiw. semence jiwu ceeb. ceeb boo xam ne soxlawul ndox bu bëri bokkul ak ceeb bi ci vallée bi nga xam ne danga koy def ci biir ndox mi. bii soxlawul ndox bu bëri. mu jox leen ceeb boo xam ne bu paree da koy jëndaat 1 kilogramme brut à 350 francs pour jox ko yeneen baykat yi nga xam ne programme bi yeggagul woon ci ñoom mu nekk seen semence ñoom. loolu nag kon état bi mi ngi ciy liggéey. man gis naa ay xale yoo xam ne par exemple ci DER bi. ñoo xam ne ñuy génnee ci ISRA. ñoo xam ne samay kii lañ. ñoo xam ne bokkuñ ci benn parti aussi. ñu financé leen 80 millions ñoo jël le plus gros financement. ay boy yoo xam ne université lañ génne rek. ñu financé leen 80 millions. te ci mbay rek la ñuy yëngu. kon pour man état bi mi ngi ciy def. dynamique di leen accompagner mi ngi ciy liggéey daal. est-ce que yenn services yi aussi waruñu ko délocaliser foofu ci gox yooyu pour jëmmal gox yi. waaye it pour rafetal dëkk yi waaw pour rafetal boo demee ci dëkk tubaab dañ lay exiger bu dee entreprise bu mag nga yor nga tabax immeuble. ku mel ni Orange waroon dañ ko mën a exiger mu tabax dans les régions du Sénégal. fu ne immeuble yenn banques yu mag yi. nga tabax immeuble ci ville yi pour taaral dëkk bi. état bi aussi yenn services yi mu yóbbu ko foofu non seulement pour taaral foofu waaye aussi pour nit ñi sax war a dëkk foofu. mën koo suqali. am fi dafa ay employés. loolu yëpp war na mën a nekk. et par rapport à ñu waxaale politique de l'emploi des jeunes. bi nga xamante ni moom mooy alimenter débat yi depuis un bon moment. jeunes yi qui sont xëyu ndaw ñi président teg na programme bu tudd programme d'urgence pour l'emploi des jeunes xëyu ndaw ñi nan nga gisee programme boobu ak lan moo tax mu xaar peut-être ba ñu yegg si fii. pour muy voir le jour. waaw mooy li ma la wax rek dafa am mooy système éducatif bi moo baaxul. même par rapport à l'employabilité. système bi la. parce que bi ngay jàng. waroon laa mën a jàngal nga mën a tabax au moins tabax kër. boo yeggee moyen général. waroon nañ la mën a jàngaleel nga mën a tabax kër. waroon la mën a jàngaleel mécanique. jàngalaaleel mécanique. waroon nañ la mën a jàngal leneen ak leneen ak leneen. bi nga xam ne tey boo paree am liggéey. jàngal xale yi plomberie jàngal leneen ak leneen formation ci plomberie formation ci leneen ak leneen. gis naa nag état mi ngi ciy def ay jéego fan yi di former ay nit ci plomberie. sur des métiers techniques. voilà mais loolu ci école bi la waroon a commencer. pour yow dañ ko yéex a tàmbali. dañ leen waroon a former ci yooyu. loolu mooy tax buñ paree mën a liggéey. mais bu fekkee ne dañoo ñëw di jàng li ñuy jàng xamuñu ko sax. di jàng ay matières yoo xam ne daanaka amul njariñ. mais buñ paree aussi chômage bi ngay yokk rek chômeur yi ci dëkk bi ngay yokk rek. donc pour yow problème mu compétence la jeunesse bi amuñu kii. compétence technique amuñu compétence technique. dañ leen a war a former ci technologie. dañ leen a war a former ba pare état bi aussi dafa war a
dimbale inventeur yi parce que réew mi am nañ inventeur. man gis naa ko defar oto ba muy daw te kenn faalewu ko. gis naa benn waay boo xam ne ay arme lay defar moom tamit mi ngi kaas rek mi ngi wax rek mais kooku dañ ko war a dimbale. taxawu ko financé ko ba pare jënd li muy créé loolu moo war a am. mu créer emploi su paree. waaw. mbaa loolu mënul andi fuite de cerveau ñeneen ñëw au lieu ñun ñu jariñoo xam-xam boobu. effectivement noonu lay demee à chaque fois te loolu ñun nag ñoo ci war a taxaw ba ma demee Iran dama dégg kii bi di wax seen ayatollah bi. Khamenei mu ne ñun bi révolution bi amee dañoo jël étudiants yu bëri sànni leen ci dëkk tubaab bi pour ñu jëlee xam-xam bi tubaab yu yore. biñ demee ñu bëri des nañ 80% dañoo des foofu mais am na ñu ñëwaat biñ ñëwee ñooñu tey jariñ nañ dëkk bi. muy wax ba ne tey les chirurgies les plus compliquées. tey s'effectuent en Iran. tey jàngaane wuñ fenn nu ñuy tabaxee nu ñuy defaree tali nu ñuy defaree pont. yenn yi nu ñuy defaree bombe nu ñuy defaree fetal. président problème mu employabilité. des jeunes andi na tey ndaw ñu bëri ñu ngi jéem a teg seen i mbiri bopp ñu koy wax entrepreneuriat. nga gis ne mu ngi def benn explosion. environnement écosystème entrepreneurial bi tey naka nga ko jàngate. waaw réew mi mooy li mu la wax rek réew mi metti na tey suñu économie ñi ko gën a yore secteur informel bi la. te ñoom aussi li ci ëpp ils échappent à tout contrôle. à part parfois yenn dóorkat ñëw. ne la ci mairie laa bokk wala nangam. nga fay dara ñu bàyyi la benn 1 an 6 mois après ñëwaat. yooyu te loolu yëpp nag état da ko war a encadrer. pour ci mu ci mën a am contrôle. ba pare di ci mën a gagner. Sénégal tey ubbi fi entreprise. métti na trop ndax taxe yeeg yooyu. loolu yëpp dafa métti. donc kon état war na ko mën a gën a yombal. taxi yi war naa mën a gën a wàññeeku. ñu former nit ñi nu ñuy gérer entreprise. ba tax tey duñu daanu. buñ ubbee entreprise. wax naa la ko sànq nee naa la entreprise yi nga xam ne ñoo inscrire. fële APIX. 90% dañuy échouer. 90%. gis nañ ay initiatives comme DER. waaw DER baax na. comme ANPEJ. DER baax na xëy na niñ koy laajee moo fu mel ni ANPEJ. moom daanaka fi ngay jaar ba jot ci financement yi dafa xaw a compliqué lu bëri ñun ñu bëri dañ ciy tayal. DER moo gën a yomb. xëy na mais aussi DER moo gën a yomb DER nag man gis naa mooy li ma la wax sànq gis naa mu financé ay jeunes yoo xam ne comme li ñuy wax du politique du dara xëy na politique am na ci. waaye gis naa ñoo xam ne bokkuñ ci benn parti politique. ñoo xam ne DER financé na leen. ba tey jii ñu taxaw. waaw idée la daal boo xam ne bu baax la waaye nit. mais li may wax rek nit boo koy dimbale bu ko dimbale 100% aussi pour man. la moo tax nit loolu day tax mu yaafuus dafa war a participer ci mbir mi. koy dimbale fexeel ba mu participer fexeel ba dërëmum dugg ci. loolu dafay tax mu góorgóorlu. parce que en général ñi ngay dimbale loolu bu gisee Amérique. ñi bañ assistanat loolu la. dañoo bëgg ñëpp débrouiller ñëpp yem ay chance. ba pare ñëpp mën a jéem a développer. mun ñoo wax ci entrepreneuriat te waxuñu après ci secteur privé bi ndax entrepreneuriat bu amee doole daf ñu yóbbu ci li nga xamante ni moom mooy secteur privé bu fort. boo seetloo dëkk yi am doole yëpp dañuy am secteur privé mooy ñi nga xam dañuy teg seen mbiru bopp mu am doole. ay champions nationaux yoo xam ne dañuy compétitif partout dans le monde tey nan nga gisee secteur privé bi ak seen taxawaay fii ci dëkk. waaw secteur privé bi ndax am nañ doole bi ñu war a am ndax. bon am na ñu fi am doole. mel ni borom Sénico. kooku am na doole ak ñeneen mais du bëri. li tax du bëri nag. tamit lenn la. mooy ñun bennoo wuñ. ñun Afrique. benn suñu population dafa tuuti. population bu tuuti le marché devient petit. alors que marché bu immense. day tax nga gaaw a développer. soo gisee tubaab bi duñu jéem a nax ci ay planning familial ak nangam ak nangam. réew moo xam ne benn jigéen juróom-ñaari doom lay am. mën nga teg n'importe quel programme waaye du dem. dañoo bëgg a nax rek. soo gisee réew mu mel ni France.
boo fa nekkee artiste par exemple nga génne benn album mën nga see jaay minimum 1 million d'exemplaires parce que c'est 70 millions d'habitants je crois minimum nga dem réew mu mel ni Nigéria c'est 200 millions d'habitants ba fa produire dara mën nga koo jaay lu mu dee benn 20 millions d'habitants loolu day tax nga gaaw a développer mais si le marché n'est pas immense aussi alors que ñun Afrique dañoo xaw a isolé wu parce qu'on a notre propre langue notre propre culture bokkuñoo kenn lan loolu tamit daf ñuy xaw a tënk loolu dafay tax aussi mais marché bi bu immense te amul ay compétences est-ce que du nekk charge parce que am na ay sondage yu fi def Afrique ñi nga xam ne am nañ de 15 à 35 ans 200 millions lañ fii ci Afrique des jeunes de 15 à 35 ans d'ici 2045 nee nañ day doubler soit 400 millions tey jeunesse boobu bu amul dina nekk marché certes mais bu amul ay compétences charge la fay mooy li mu lay wax rek moo tax foog ñu former leen foog ñu delluwaat aussi ci suñuy valeur suñuy culture waaye aussi foog ñu kenn ku nekk bi nga nekkee xale bu ndaw ñu lay topp la xooloo man comme ni ko yeneen réew yi di defee réew dafay soxla élite ci njàng dafay soxla nu mu traité dafay soxla classe moyenne bu dëgër waaye dafay soxla aussi une classe ouvrière loolu moo mën a nekk ci réew président li ñu joxoon ci temps nag mu ngi waaj a jeex ñi jëm ci ay élections locales bëgg sa réew ndax day présenté wu ci élections locales yi waaw bëgg sa réew nag ñun amuñu candidat ci élections locales yi mais nag am nañ ay coalition yoo xam ne ñu ngi koy waajal ak ay parti politique ñu ci ay waxtaan daal ci ay coalition xool nu ñuy demandoowee président bëgg sa réew war na mën a am candidat ci élections locales yi waaw loolu li ko waral d'abord manque de moyens la fi ñu tollugum nii xaalis lañ amagul waaye incha allah bientôt ñu ngi teg ay moyens yoo xam ne bientôt lépp lu bëgg sa réew bëgg def dina ko mën a defal boppam donc mën nañ jàpp ne élection yi di ñëw bëgg sa réew du am candidat affirmé boo xamante ni bëgg sa réew du am candidat affirmé mais mun na bokk ci ay coalition dina bokk ci ay coalition président émission bi mu ngi waaj a jeex ban message ngay lancer jeunesse bi par rapport ak bëgg sa réew ak en général waaw message bi mooy wax jeunesse bi mooy ñu gëm seen bopp beneen bi mooy ñu bañ a xeeb dara c'est pas forcément li nga jàng rek loolu nga war a liggéey aussi nañ débrouiller rek dama mos a dem géej fekk fa benn waaye buy jaay ko benn jeune ma ne ko grand na nga def mu ne ma ça va bien ma ne ko dëkk bi am na liggéey de mu ne ma waa dëkk bi am na liggéey mu ne ko dëkk bi am na liggéey de mu ne ma waa dëkk bi am na liggéey parce que jaay ko liggéey la te liggéey yooyu ngay xeeb noonu ci ngay gis koo xam ne mi ngi ci am lu bëri kon aussi bu ñu tëj suñu xel yi nañ ko ubbi ci lépp même boo amul liggéey xëyal nga génn nga dox observer bu yàggee di nga gis loo war a def man loolu laay wax jeunes yi di leen nuyu ñëpp di leen gërëm waa Let Info di leen wax ne à très bientôt incha allah jërëjëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax président di wax ne ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan émission baa ngi nii jeex na lii lañ leen andiloon tey ñu dalaloon ci seen émission Parla gi ki nga xamante ni moom mooy Oumar Niane monsieur Oumar Niane bi nga xam ne moom mooy njiital parti bëgg sa réew tey nag mu ñëwoon fii étaler lépp li nga xamante ni mooy idéologie bëgg sa réew ak seen émission ak li nga xamante ni gis nañ ko ci li nga xam ne politique gu état bi mu ngi doxee noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax di leen jox dig daje une prochaine fois dans un autre numéro de votre émission Parla gi